dal leen ak jàmm yéen ñi nga xam ne saa yu ne rek yéen a ngi suivre seen bii di info 228 TV Sénégal di fi tàttane li nga xam ne moo di xibaar. dañuy addu daal di wax ci mbir mu doy waar mi nga xam ne saa yu ne rek ñu ngi koy nemmeeku fii ci réew mi di Sénégal gannaaw waykat bii di Ouzin Keita gannaaw ba ñu nemmikoo ay vidéo yoo xam ne mi ngi circulé ci internet bi ba tax na Sénégal yu bari ña nga yee ci mbir moomu di ci yàbbi ay yëre jigéen yamu sol ci niki démb ci tam xarit bi moom la mu xamle mooy dafay taaje boo ni gannaaw ba mu solee yëre jigéen yooyee dafa jubali directement fi nga xam ne mooy salon ngir rek daal di maquillage kanam gi ngir rek pose ay xef moom mii di Ouzin Keita mu nekk mbir mu ñaaw loo xam ne Sénégal yu bari ñi ngi koy ñaawlu ba tax na Sénégal yu bari ñi ngi yee ci mbir moomu di ci yàbbi ne loolu daal rafetut ci góor benn yoon. waaye mbir moomu rafetut ci gis-gis rafetut ci dégg-dégg ba tax na nekk na mbir mu doy waar moo tax na sénégalais yu bari yéey di ci yàbbi ci mbir mu ni mel gannaaw kii di Pawlish Mbaye la mu xamle mooy moom mi di Ouzin Keita maam la mu def jékkul jaaduwul rafetul benn yoon ci gis-gisu sénégalais yi rafetul benn yoon ci jullit rafetul benn yoon ci góoru nga ne rek danga sol yére jigéen ba noppi teg ca maquillé wu daal di dem fi nga xam ne mooy plateau ba noppi sénégalais yu bari di la seetaan ci mbir mu ni mel nga ne yow góor nga ba noppi sol yére jigéen nee na mbir moomu daal jékkul jaaduwul ba tax na sénégalais yu bari ñi ngi yee ci mbir moomu di ci yàbbi la ñuy xamle mooy Ouzin Keita la mu def jékkul jaaduwul ba tax na sénégalais yu bari war nañoo xoolaat seen bopp ci li ñuy doxalee ak doomi sénégalais yi ndax góor daal rafetul ci moom ngay wane sa jëmmu sol melokaanu jigéen ba noppi di wane sa jëmmu ci télé yi ba noppi Sénégal yu bari di la seetaan ci mbir mu ni mel.